man dama yotu si pare bàyyi la nga yàlli wala di wut loo xamante ne da nga koy ñawee loolu dama ko nangu dama ko def ay ca mi ngi noonu ko nga xamante ne moom mooy Mbaye Style moom tam ma ziar ko bu baax a baax ziar ñoom ak xaadim tatouage ndax nee naa man tam saa bu ma defee tatouage rek ay ongle lu mu mën ci doon rek xaadim moom moo fa jaar macha allah ndax moom sonul tàyyiwul saa bu ma demee rek damay daal defaral lépp lu ma bëgg te du ma ko jox sama dërëm te yàlla xam na ne saa bu ma fa demee lépp lu may def da koy dem jënd ji te ci xaalisam mënoon na ne man jaralu ma ko wala nekk ma si télé boo xamante ne nii comme genre ay TFM yooyu noonu du ma ko tax ñeneen dañuy tànn da ngay ñëw ñu ne ban télé nga nekk nga ne nangam dañu ne nekk ngoo TFM bàyyi ba nga nekk TFM te xamuñu ne télé bi TFM yóbbulu ko dara maa wax lii Aïcha mi ngi noonu ki nga xamante ne aussi moom mooy Fallou Galas di sama xarit di sama doomu ndey Fallou waykat nag laa wax Fallou Benjamin laay waxal nii Fallou waxuma la de Benjamin laay waxal moom macha allah moom tam sama xarit la sama doomu ndey dañuy déggante tout le temps mais dafa am lu ma leen di meree toujours dama ko wax muy yow di El Hadj Keita di Ndiogu Afia lu tax waa Medina bëri tiitar tamit arrêté leen yéen tam ndax yéen nag nekkoon leen fi ay nit tamit ba ñu leen woo ngeen nekk di dosé fii partout te su ma soxla woon si ndur si fa fa toog maa dëgër fii de man ay mi ngi noonu 78 82 38 ngeen daal di dugg si émission bi daal di participer am si li nga xamante ne moom mooy tissu yi fii maye amaale aussi li nga xamante ne moom mooy paasu màggal nee naa Assane Fall borom global textile moom bàyyiwuma ndax nee na naa jël paasu màggal dama koy jël damay jël paasu màggal dama koy maye képp koo xamante ne rek xool nañ ne oote nga lu ma 3 mbaa 4 fois boo laajee paasu màggal dañ la koy daal di jox di nuyu bu baax a baax waa Yoof waa tànk sax laay wax Wakaam Ngar Yoof actuellement waa Wakaam seetaanuñu ko mais ñi ngi seen téléphone ñi nga xamante ne ñoom aussi ñoom ñooy waa Ngor waa Yoof maa ngi jot seen message ñoom ñëpp macha allah ñu ngi suivre émission bi mais da nga yeex xam ne man la xam nga seen mbokk laa man seen sët laa dañ koy seetaan mais xamuñu woon ne man la moo tax keroog ba ñu yégee ne man la dafa gën a am doole ndax Yoof ku ñu xam rek Aïcha waaw Aïcha Kara ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la ziar waa baax na comme yéen a ngi en route boo leen ñëwee rek incha allah di ngeen am ku sol lu jaune fii dina leen jël incha allah daal di leen yéegal fii si plateau bi rek ngeen da yéen tamit ñëw jël li nga xamante ne moom ngeen moom maa ngi nuyu aussi sama yaay Adja Diagne mu nekk suñu député bu baax boobu macha allah dañ koy nuyu baax a baax moom itam jox ko wàcci waayam di ko ñaanal jàmm nuyu sama tonton sama maam ñu koy wax Omar Ngala Ndoy moom ba États-Unis maa ngi koy nuyu baax a baax na dafa day faral di suivre émission bi baax a baax te chaque jour que jëfee saa bu ko seetaanee dina ma woo daal di may dooleel conseiller ma li nga xamante ne moom laa si war a dugalaat ak li ma si war a génnee macha allah ñoom moom bàyyi ñu ma benn yoon nee naa fépp foo xamante ne sama mbokkan fa rek dañ may woo di ma dooleel di ma jàppale waaye ndax xam ne tout tànk laa ndaw laa bu nekk si yoon di jàng moo kalagu ma dara rek damay jàng nii rek ñaan nga yàlla baat bi gën a wér dañ yàlla ñu ko yàlla defal ñun ñëpp si barki Seydina Muhammad di ko ñaanal bu baax carrière am daal di gën a gudd ndax macha allah laal yoon la si li nga xamante ne moom la nekk di def muy musique sénégalaise mu siy bay waaram bu baax a baax am fulla nag am fayda am jom lool moom du gestu ginnaawam kanam rek la jëm ba tax na képp koo xamante ne yaa ngi si rek bul gestu ndax li ñu nekk daf koo laaj il faut ngay dégg des fois yoo xamante ne ni du la neex des fois ngay dégg yu la neex yëpp rek si liggéey bi la bokk ndax ñoo ko taamu liggéey bi ñun ñoo ko taamu ñoo ko bëgg kon bu ñu ko bëggee taamu ko rek il faut ñuy daal di boole ak pat nañ def nii rek boo gestoo moom li ko bas ci waxoon ku ko wax rek nga gestu bu yàggee yaax ñoo ma yem sa ginnaaw nga jëm ay ca mi ngi noonu dañ koy jaajëfal bu baax a baax di daal di wax ba léegi rek moo ko ci spectateur que ne mën nañ participer si seen numéro téléphone di 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si yéen itam daal di jël li nga xamante ne moom mooy li ngeen fi am ak seen yi nga xamante ne moom mooy paasu màggal parce que dañ koy waajal képp koo xamante ne woote nga fi rek di nga daal di am si li nga xamante ne moom mooy paasu màggal incha allah di wax aussi waa Yoof que ne ñoom ñu dañuy faral di laaj ndax waa Yoof wala waa Médina wala feneen ak feneen ndax si la ñu bokk nee naa émission bi képp ku si dugg rek man si boppam maa lay utal cag-cag tegal la si li ma lay jox mu indi la ko ba sa biir kër xanaa loolu neex na loolu mooy wax ju jeex man noonu laa mës a mel man yéeg laa xam joxe maye ànd see xol bu sedd bi Aïcha mi ngi noonu di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Mama Jaxumpa borom Sen TV sama xarit sama idole ki nga xamante ne man dama koo bëggal sama bopp lool ndax moom xam na ko dañoo bëggante daf maa gën a xees rek ma ñuul waaye ñun ñaar dañuy xaw a kii tuuti daal dañuy xaw a ñuraale tuuti daal waaye Mama est-ce que dàqu ma dafa xees
maa daa xeesaay bu rafet la yor macha allah te lu mu yor lépp moom moo koy defaral boppam te moom moo koy jaay en plus nee naa am na ay bagage yu baax maman day jaay ay diw yu baax lépp loo xamante ne jigéen soxla na ko si lu baax rek moom dafa koy daal di def moom maman Diakhoumpa ma nuyu ko bu baax a baax nuyu aussi le grand réalisateur bu Sen TV muy MD moom tam macha allah ndax lépp li nga xamante ne am naa ko Sen TV dugg naa fa duggati fa rek si moom la jaar maa ngi ko ziar baax a baax moom MD borom Sen TV ma ziar ko bu baax a baax joko waa ci waayam nuyu aussi tonton Ousmane Diagne borom EDB moom tamit maa ngi ko ziar baax a baax mu ngi ba Espagne moom itam ma ziar ko bu baax a baax mu toog moom tamit di ma seetaan wóolu ma yëkkati yëfam teg ko sama loxo ma koy jaajëfalee bu baax a baax ndax man xale laa nekk ndaw defe naa responsabilisé ma xaw naa teel tuuti mais daf ma see wóolu di ma seetaan xam ne li may def maa ngi koy mën see du ma ne mën naa ko maa ngi koy mën si ndax dama toll si jàng maa ngi ziar ñoom ñëpp nee naa ku la bëgg rek moo la sonal te ki la bañ aussi def la noppal mais ñaanuñu yàlla def kenn noonu man ñëpp man moom personnellement ñëpp samay xarit lañ man ñëpp laa bëgg ñëpp laa bëgg ñi ma bëgg ñi ma bëggul yëpp ñëpp laa boole bëgg defe naa loolu moo lay may jàmm ba tax na dañuy ziar ñëpp rek képp koo xamante ne actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak seen biir émission Mayna Show maa ngi lay ziar baax a baax di la jox si wàcc waay nuyu waa France teg ko si loxo Tata Ndeye Rama madame Samb ma nuyu ko bu baax a baax moom tamit nuyu waa Parcelles Assainies unité 12 foofu la Assane Fall nekk ak feneen yor fa ay boutique am di def li nga xamante ne moom mooy jaay tusi boo bëgg nee naa Assane Fall am na ko muy brodé may louche nee naa dama commencé woon lii laa commencé woon commencement lii laa commencé woon mu dugg màggal mu joxe waat yi bu ñuy jeexee semaine bi si topp brodé laa joxe bu brodé bi jeexee ma jël basin léegi def jesneer bi mooy tëj jesneer bi mooy tëj fin saison am màggal bi may teg fi samay basin riche ak samay jesneer di ko maye xanaa du kon maa mën a maye boo ko ànd si Assane Fall borom global textile nee naa mu ngi fële sa marché Parcelles Assainies unité 12 Assane Fall jàppale wu ma man kese am na samay morom yu bëri yoo xamante ne mi ngi si Assane Fall la nga Walf mu ngi TFM mu ngi Sen TV mu ngi fépp bu ko neexoon xeeb ma mais moom xam na ki ma doon Assane xam na ki ma doon xam na man li ma capable a def moo tax mu yëkkati alalam jox ma ko mais maa ngi koy sante bu baax a baax sante ko aussi nee na waajur rek a jara ñaanal ndax liggéeyu ndey daal mooy añub doom te man sant naa yàlla bu baax a baax ay ca régi bu baaxee may ma tuuti rek extrait boo xamante ne jëm na si Assane Fall sama sponsor boobu nga xamante ne lépp loo xam ne rek yor naa ko fi di ko joxe rek si loxoom la jaar may style maa ngi lay nuyu bu baax a baax maa ngi gisaat aussi say kër maa ngi lay ziar baax a baax yow itam ak képp koo xamante ne rek bokk ngeen si alignement boobu nga fa nga nekk sa marché wa yaar naa leen ñoom ñëpp seen wàcc wax di wax régi bu baaxee nga jox ma Assane Fall gars yi teg ko bët bu baaxee rek nga signalé ma ko Aïcha kon ma dawalaa tuuti rek xaaraat ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a ñëw jël si seen tissu ndaxte ku am Kara dégg nga ko ndaxte man bi ma commencé émission ba léegi mu ngi woote te mu ngi xeex fu nekk nag mu ngi fu nekk ndax bëgg rek macha allah Jama TV ak nga xamante ne moom mooy seen doom yi fi nekk ñi ngi di leen suivre saa bu ñu ko bëggee moom mu ngi si dox lu mu mën macha allah moom tam dama koy ziar baax a baax nee naa moom dama ko joxoon li nga xamante ne moom mooy yére bu muy takk jabar mu daal di fi woo rek ñu daal di koy jox yére ñawal ko moom jot na si mais damaa teral madame laay xaar xam nga man moom su ma commencé damay mel ni gaynde man su ma commencé duma bàyyi su ma xësee ba jàpp duma bàyyi il faut ma teral man damay teralaate di teralaate amul amaat amul de moom si boppam moo bëgg émission bi safoo ko soxna am ko safoo ko ba tax na damay xaar léegi madame daal di ñëw rek ma daal di koy jox li nga xamante ne moom laa ko fi tegal moom tamit maa ngi gis ay kër am bagaay kër waaye ba yeboo nga toog de say zone baye boo nga toog ak sa jour yooyu yow xam nga ne nga envoyé message nga yow déjà sol nga kay buñ kiy waatee après nga solaat màggal bi loolu du benn problème jaru sax nga kii kay commande oui sama day waaye xanaa du ma baax non ça c'est pas vrai ça mais li du jàmm quand même ay defaatal kër léegi man kër laay xaar kër bu gën a bëri rek léegi kër yi bu gënee bëri ki si gën a bëri lu mu envoyé kër amal naa ko njaxas muy góor di jigéen ndax léegi ju góor da koy sol jigéen da koy sol maa ngi xaar les kër s'il vous plaît ñi di suivre bu dee mën ngeen ma envoyé seeni kër rek ngeen yónnee ma ko abal leen ma xool yi après ma delloo leen ko mais xool bu ñu abale itam fu mu am man damaa dëgër fit de doy na waar seeni ni ñu tabaxee seeni suuf parce que da ngay dox gis fenêtre bu nekk ñi suuf fenêtre
mu nekkee si suuf ndox bu ñëwee rek na la leen dafay dugg dañuy massé wu ñëpp rek képp koo xamante ne yàqule nga seet nga am ay dëkkandoo ñu nekk ñu baax ak ñoo xamante ne ay bonne volonté lañu ñoo xamante ne mën nañu yëkkati matelas may leen mbaa ngi yëkkati télé may leen nañ ko def ndaxte tey moom la waaye tey moom la mais suba mën na nekk yow comme li ñuy olof Njaay naan tey yow la ëllëg sa morom àdduna noonu la demee tey mën na nekk yow suba mu nekk sa morom yàlla mën na laa may lu dul jeex nga nekk di ko bàkkoo di si def lu la neex am ñoo xamante ne ñu nga dëkkat ak ñoom ñu soxla ko mënuñu ko te amuñu ko yow nga am ko di ko fowee alors que ñoom soxla woon nañ ko te mën nga defal am si ngërëmu yàlla yonante bi mais da ngeen préféré jël seen xaalis dugal ko foo xamante ne nii mooy loolu moo tax toujours rek da ngeen ma jéggal nag mais toujours des fois ñenn ñi li leen dal sax duñ ko xam il faut ñuy dimbali ñi nga xamante ne ñoom la ñu tane ak ku mu mën ci doon même burul taw am na ñoo xamante ne yéen a ngi jélloo wala yéen a ngi dende kër wala yéen a ngi bokk koñ mu leen ne la ñii seen situation demee fa noonu wala ñii kat buñu mën na am bu ñu xëyee duñu ndekki duñu añ duñu ree te dañ koy naan ndox santee ko yàlla tëddee noonu ndax seen ngor mayu leen ñu yëkkati seen loxo di ko tàllal di ñaan kon nag il faut aussi ñuy bàyyi xel bu baax a baax si lépp li nga xamante ne suñu borom may na la ko muy teraanga desi teralee say mbokki jullit say moroomi jullit di leen gestu parce que soxla nañ ko nit ki boo ko fëggee guddi am na ku ma daan dégg ñu ne bu daan mayee daawul jóg sax bëccëg guddi la daan ñëw fëgg sa buntu nga ubbi mu teg fa lu mu fay teg du xam sax kan la xam nga loolu kuy def te yàlla tax moo koy def mais ñenn ñi tey bu ñu lay may tànk toogoo télévision wala nga nekk télévision dem fa wala nga way leen ne leen seen maam lii rek ñu yëkkati alal ju bari jox la te alal ko am na ñoo xamante ne seeni mbokk lañ ngeen bokk ak ñoom deret te duñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékki ngeen jël seen xaalis di ko defee noonu bàyyi leen caaxaani te ngeen ges ñi leen tane ges dee leen ges ni ngeen tane man de si Mara suma yàlla mayoon kon mu may dof li nga xam te dama bëgg may àllab neen waaye man borom jour ni moom duma leen may loolu moom il faut ñu xam ko moom loolu garaawul Mara duma la may de wax dëgg yàlla duma la may ayca damay woo waa Yoff laay woo bu dee mën nañu woo ñu daal di woote ndax sama yaram dafa tàng instant bi bëgg naa may waa Yoff bëgg naa may waa Ngor sama téléphone boo dee ma ko mënee kiiwal rek ñu xool wala man rek ma daal di am ku ma woo rek daal di koy dugal en direct rek mu nekk su ma ko dugalee damay dagal xëm yu bëri xëm yi laay dagal mu bëri ma dugal ko rek xëm yu bëri du émission bi kon yàlla na egg sax ay ca mi ngi noonu damay jàllaat régi rek bu baaxee rek mu daal di ma jox Aïda Samb la may jox wala Sidi Diop ñaari bu si ñëw baax na Aïda Samb mbaa Sidi Diop rek bu ñëw rek baax na wala Aguza la woon Mara Aguza la ak Sidi Diop bu si ñëw rek baax na nga daal ñu koy jox rek ñu daal di béggee waa tuuti ñëwaat si plateau bi. Subatel Music. la du ñaar maa ko moom muy sama xol jox naa la ko jox naa la bopp ak ki bëtam fatt samay nopp déglu ci yaram bi ñoom bëgguñu lu dul ñu xuloo te man taamu naa sa jikko bëgg naa la chéri baby wuyu ma bari ma yàgg na jarab bi wuyu ma mbëggeel gi ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dëgër bu ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté baby jox ma sa xol ñu dundul yàlla fi la voiture voyage lépp laa la yéene fee takkale or ñoo dem sa sëri lool baby girl bu ñu xulóowee guddi gi damay jooy ba fajar sama xëyee mel ni du man di la réewoo ngoon si ma jooyaat ba fajar si bi la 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 baby lii du man suñu challenge moo doonoon lii baby
bul tiktok sama xol yow li nga làmboo ëpp naa statut ubbil commentaire say noon mën a xool badu woo naa la fu ne wuyu nga ma fu ne ala bakar kootu njaay mama njaay kenn joojo ajaratu ndeen mbay sa yaay dëgg dëgg doomu garmi nga dafa jub dëgg sum waay nga yaay awa sampi mooy sa yaay séeri nday ma rem baayu Babakar mu ndaw mi ñu tuddee baayu faatu aaw bëggeel bu ma doon wër gis naa ko dama ci ngooy ba dagal bu ko jaree waaw nañu xeex suñu liberté tey bi jox ma sa xol ñu dundur yàlla di laa bu waat li ko yaay lépp laa la yéene fee dakkan lay oor ñu dem fu sori lool Aïcha macha allah ki nga xamante ne moom mooy Sidy Diop moom tamit mu nekk doomu banlieue en fierté si lu mu doon nekk doomu Pikine ak Guédiawaye nee naa banlieue bi yëpp Sidy Diop nekk nag ki nga xamante ne moom moo leen di bëggal te moo nekk seen roi des arènes comme ni ko Balla Gaye nekkee dañ koy ziar baax a baax moom tam di ko jox waa ci waayam di ko ñaanal yàlla carrière bu gudd di massawu aussi ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck dégg nañ dafa am benn accident mais nekkul lu garaaw nee na mu ngi si jàmm baax a baax na fan si yëpp nekk si jàmm macha allah dañ koy ñaanal bu baax a baax moom tam yàlla gën ko yokk jàmm yàlla wéral ko lépp luy metti si moom rek yàlla na ko suñu borom seddal guy si barke Seydina Mouhamed ndax moom tamit borom baax la ndax nee naa xale yi dañ koo bëgg mag ñi dañ koo bëgg ba tax na dañ koy ñaanal bu baax a baax ba yow bu la dara jot faramaaren bu mag bi sekk Seydina sama kal boobu yow bu la dara jot macha allah dañ lay ñaanal bu baax a baax yàlla nga wéral ak jàmm garaawul nag parce que def na vidéo nee na ñëpp garaawul mu ngi si jàmm bu baax a baax kon na ñëpp jàpp ne mu ngi si jàmm rek gën a yokku ñaani te dégg naa tam ñaan gu bëri day sonal borom Wally ñaan gu bëri day sonal borom mais tamit yàlla baax na dañuy ñaan rek ndax kenn xamul ban ñaan rek mooy daal di daal damay nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Kara yéen a ngi dégg sànq ma doon wax ay waxam muy Kara borom Jama TV nee naa léegi télé bi moom moo ko moom ndax bi ñu commencé ba léegi yéen a ngi dégg mu ngi woote ku dugg wax rek loo xamante waroo ko wax rek Kara lay puus daal di dugg moom
moom tamit dugal li nga xamante ne moom la bëgg a wax rek ma si yaa ko bu baax a baax ak moo soxnam yëpp moo madame ma nuyu leen bu baax a baax di leen seen wàcci waay di wax régi bu baaxee bu fekkee Assane Fall mën na dugg borom global textile le temps que ma dalal ki nga xamante ne moom mooy Kara moom tam ñëw jël si li nga xamante ne moom mooy yëfu madame nee naa man maax moom benn lañu macha allah ndax mu nekk ku baax koo xamante ne ku ma bëgg la nag ndax su ko neexoon ma jógee fële rek mu daal di fa yam wala mu toog ne comme gis ma ko garaaw mais lañ ci na ba xam fa ma nekk ma koy ziar bu baax di ko ñaanal ndax nee naa liggéey boo gis rek avancement lañ si ñaanu yàlla nekk si liggéey jëmale kuy liggéey te avancé woo sax wa nga xoolaat sa bopp man damaa bëgg liggéey bu may liggéey ma gis si sama bopp may gis avancement mais nga yam fenn rek jëmale man loolu moom je marche pas comme ça Aïcha mi ngi noonu régie bu baaxee rek nga daal di may jox Assane Fall bu dee Aïcha kon baax na kon est-ce que du ma daal di dalal Kara rek mu daal di ñëw benn yoon Aïcha Kara bu baaxee rek nga daal di dugg si gars yi gis Kara nag gars yi xam kan mooy Kara Kara mi si téléphone yi Kara ngi fu nekk di béggee Jama TV Aïcha man dama ko xaw damay pousse tuuti sax balaa parce que wóorul Aïcha madame yëgsil macha allah Kara dafa ñëw nag ànd ak madame jongama madame kaay nii ok Aïcha defe naa ne ku nekk rek war ngaa bekk ndax ki nga xamante ne moom mooy sama xarit nekk sama mu ndey nekk Kara moom nee naa la depuis OTV ba léegi dañu topp di rafetlu suñu liggéey bu baax a baax ñuy def mu nekk trop muy jël téléphone am yéegi crédit am di woote tey Kara moo nekk nii ànd ak madame macha allah mu def jaune am madame may ñëkkee si madame laay nuyu pare madame noo def maa ngi si jàmm sant bu baax di nga def mbaa xeeba ko sañ nga def yi nga daal seet si ma seet sa njëkke Kara nekk dafoo Kara nekk deful de Kara deful ji na jàpp ka Kara ma bàyyi la nga nuyoo téléspectateur yu Jama TV yi lay seetaan ak gis nga ginnaaw ñu sant yàlla julli ci yoon bi gërëm suñu ñaari waajur di la gërëm yow di gërëm waa télé bi ak waa rajo bi yëpp waa nga xam ne yow li ngay wax ci yëpp ci yow la nekk da nga baax rek dëgg la man su ma xasee ba jàpp naa man si maa la benn yoon laay tooy dëgg la waaw te am na loo ma waxoon nag maa ngi ci ba léegi tey rek laay doon mujj di si teg sa waay mu ngi noonu waaw macha allah yow moom suñu may nga suñu lépp nga dëgg la foo naanee doom ñu naan fay doom foo pigiroo ñu pigiroo dégg loolu waaw gis nga macha allah ba tax na mbégte lay am bu baax a baax ak contentement ba nga ñëw si suñu studio gis nga ne xam nga comme ni ma ko waxee léegi rek yow tax booy dawal kalandoo ñaa nga yàlla am pajoo wala nga am leneen noonu rek la fa demee mais jàmm kese moo xew ndax ñi koy laaj bëri na jàmm kese moo xew dafa fekk ne rek suñu borom bu tuddee jeex dafa jeex bu tuddee leneen aussi tudd na leneen mooy amaat rek dañ ko jàppee noonu rek te sante ko yàlla bu baax a baax mais moom dama koy remercier bu baax a baax xam nga madame damay njëkkee si yow madame ndeke Kara doful de foo ko fekkoon fële wala foo nga fekk mu gis la rek après nii rek ngeen kii rek noonu madame gis na Kara xool na Kara bu baax donc Kara yi rek yaa ko ñëwee macha allah dama lay remercier dama lay bàyyi nga tànnal sa bopp yaay xool fii table fi nekk nga tànn bu la neex yóbbu lii daa nga def waaw kay kon jeex na kon madame Kara jël na ma bëgg kon yéen ñaar da ngeen koy nduraale yaa ngi dégg ñawal lii ñawal sa yow xam naa sax yow Kara di nga dooli de yow lii du la mat de ay ca madame mi ngi noonu léegi dama lay jox ñaar yi incha allah nee naa màggal gi mi ngi ñëw dañuy gën di dem cadeau yi di gën a bëri incha allah yeneen dina fi nekkaat te ay paas dina fi am yow moom madame moom xam naa ne Touba am paasam moom madame man naa ko mais yow moom sama yow nekk si yow Kara la ngay tàggatoo non di kontaan rek man kay dama bëgg woon laaj ko la xelal lii pourtant tey lañ doon discuter man ak moom déedéet ma ne ko noonu màggal gi yaa xool noo def de mu naan ma ay njaxas seega si daa ndegate yow borom màggal ga defal na macha allah mais nag noonu la quoi dañ leen dénk Serigne Touba rek yàlla leen Serigne Touba fay te yow moom borom xol bu rafet nga yow moom dara jomb la dëgg la yow moom ku lay xaar ci ginnaaw moom bu yeboo mu xaadi te xam ne ca kaw ca kanam ci nga dëgg la incha allah Serigne Touba dénk nañ la borom mbaar mi daal incha allah jàmm ju bëri rek dégg ngeen ma ku baax waaw kontaan naa jërëjëf Kara merci beaucoup madame jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax si ñëw bi ak dama bëgg nga jël ko Kara li dañ koy yóbbu jox ko Azo Faye moom dina leen ko ñawal incha allah ñëw bu leen ñaar yëpp mu ñawal leen ko ayca mi ngi noonu maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax moom Kara ak madame defe naa ne ñoom dañoo yàgg dañu suivre yàgg dañu dooleel yàgg di nekk si li ñu nekk rek ñu ngi si comme ni ñu ko déggee ne dénk na ma borom mbaar mi dénk na ma ku jar a dénk na ma ku baax ku baax la ma dénk nii moom balaa xef sax balaa man su gënoon yàgg fii te ma jox ko yëpp te boobaa xam naa dafa arrangé ndax ñeneen ñaa ngi xaar ba léegi ma koy jaajëfalee ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall bu baax ndax nee naa li yëpp moom la tusi yaa ngi ñëwaat bu liy jeexee man su ma mayee ba mu jeex damay dem jëliwaat beneen loo ñëw teg xam nga loolu ku soxor mënu ko ku iñaan mënu ko ku xolam taalewul mënu ko
ay ca mi ngi noonu moom Assane Fall mu ngi koy ziar baax a baax nekk fële sa Parcelles Assainies unité 12 moom boutique mu ngi foofu di Global Textile nee naa lépp loo xamante ne soxla nga ko rek da ngay daal di dem si moom rek ñu daal di la koy jox defe naa lépp loo xamante ne newoon na góor ñi takk jabar jigéen ñi paree marié jël leen seen i valise dem teg ko si Assane Fall dina leen tànnal yu doy waar tegal leen ko fi am na ñu may xool yi sol lu jaune man seen wax dama ko waxul ah yow man say wax waxuma ka yàlla xam na ne say waxuma ka ay ci damay daal di jàllaat régi rek ñu daal di jëlaat suñu beneen clip defe naa dañuy jël nag nga xamante ne moom mooy Adiouza jël ko léegi ñëwaat si plateau bi seen numéro téléphone mi ngi noonu di 78 116 82 38 rek ngeen daal di dugg si daal di participer si émission bi yéen itam jël seen wàll defaale seen participation si émission bi macha allah ndax nee naa émission bi nekk sama bos ñun ñëpp ñoo ko moom dama leen fi toogal donc yoral leen kàddu gi rek mais ñun ñëpp ñoo ko bokk ay ca bu baaxee rek régi nga daal di may jox ki nga xamante ne moom mooy Adiouza ñu way si nag madame Bonheur wax ñaare lañ si waay ayca mi ngi noonu ngeen jël may naa ko ñëpp bàyyi ma kenn aawa yi may naa ko aawa yi may ko ñaareeli may ko célibataire yi ayca jël leen kooku nga xamante ni moom mooy Adiouza di doom si père Ouza moom itam ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën ko may carrière bu gën a gudd ndax moom tamit macha allah daf ko li muy def daf koo jàng daf koo mën jógu lekk daal di si dugg dañ koy ziar bu baax a baax ziar papam ki nga xamante ne moom tamit yàgg nay def lu baax muy père Ouza way na fi lu ne père Ouza am na benn way bu mu wayoon sax xama ration loolu jeudi yi moom il faut may def rétro léegi jeudi moom jeudi ba jeudi léegi rétro kese la way yàgg yi kese laay tegaat incha allah comme ça ku si nekk rek daal di si mën gis sa bopp bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom mi ngi nekk fële si Parcelles Assainies unité 12 à côté de la Sénélec nee naa boo fa wàccee rek képp koo laaj Assane Fall borom Global Textile rek daf la koy daal di wan numéro téléphone am mi ngi nekk 77 967 78 88 wala nga woote 78 193 35 35 78 193 35 35 wala nga woote 77 967 78 88 kooku mooy Assane Fall nee naa boo ko woowee lépp loo bëgg rek boo ko commandé dina la ko daal di dugal si oto indi la ko ba ni comme defal la ko comme ni nga ko bëggee ndax màggal gaa ngi ñëw am na lu nekk nag macha allah màggal boo duggee si boutique bi da ngay daal di kontaan ndax tissu yu rafet yi fa nekk li fa nekk lépp rafet macha allah moom tam dañ koy ñaan bu baax a baax rek lépp lu mu bëgg rek moo ko xam di ko ñaan yàlla may ko si barki Seydina Muhammad te ngi tuddee ko drapeau nag lamb ñu koy waaj muy dimanche bi si topp incha allah Assane Fall dañ ko tuddee drapeau bëre bi war a amee fële sa stade arena di nga koy waajal bu baax a baax di oo fansam yëpp nag képp koo xamante ne rek yaa ngi koy bëggee defe naa ne incha allah bés ba jotee ñun fajar la ñuy dem fajar fa la ñuy fekk kër Assane Fall nee naa lépp loo xamante ne am na fa rek bu soobee yàlla dañ koy daal di jël incha allah rek àndax moom ba stade nee na boobu moom ñun la bëgg gis ñun il faut ñu ñëw parce que loolu moom c'est obligatoire dañ fay fekk nag télé yëpp fañ fay nekk mais ñun moom daf ñoo tànnal boppam bëggal ñu boppam ba tax na nee na il faut ñu ñëw rek daal di ànd ak moom si li nga xamante ne moom mooy bés bi incha allah ñu daal di koy xaarandoo ñun ñëpp rek daal di àndandoo dem fekk ji ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile nag tuddee ko drapeau nag loolu la lekk lu rëy nee naa képp koo xamante ne rek yaa ngi koy dégg waaj ko ndax Assane du ko ndaw te xam naa bés bu duggee stade moom sa la nit sa la ñuy gëjee tuddee drapeau nit man moom loolu moom leer na ma j'en suis sûr kon baye boo de ku am doom Mara bés bu yàlla mayee doom tuddee ko Assane Fall dootoo ko defati man moom waxuma turandoo rek waaye day ëpp turandoo garaaw dañ bàyyi noonu ndax sëñ Falloon fi moom sëñ Fall lay bëggee bu baax a baax dañ ko koy bëggale bu baax a baax di nuyu waale soxna mi nga xamante ne ñoo nekk sa kër ga muy première dame ak deuxième dame ñoom tam ñu leen bu baax a baax di nuyu aussi doomam yëpp bàyyi ma kenn nee naa ki la jàppale rek moom moo la bëgg ndax su ko neexoon du yëkki àllam ñu ma ko jox mais macha allah ba ma waxee moom ba léegi moom dawul dara su ma ñëwee su ma ne allo Assane sax moo ne maa ñëwoon lekk daa dégg dañuy dem seetaan extrait Assane Fall bi léegi dellu si waa si plateau bi. moom la ñuy jàll ba màggal parce que ku ne xam na ne global ci ndimbal njaboot lay dox ci yërmandeewu liggéey lay dox pour jàppale borom kër yi ku ne xam na ne tabaski day métti événement tabaski amul ku ko dul yëg chrétien beeg jullit bee si yam moo tax tout le temps dañuy mën a wàññi bagage yi wàññi def promo amoon nañ fi mbasin riche boo xam ne ñu ngi ko doon jaayee di siyaare 13000 amoon nañ fi kuwet yi ñoo wàcce woon fii di ko jaayee benn kuwet bi 3500 kuwet ak njëgënaay dra di ngeen ko gis suñu image yi waaw après dañ la ko wan suñu image yi amoon nañ fi mbasin riche yoo xam ne di siyaare 13000 wàcce woon nañu vax wàcce nañu voile fleurette voile coton soit fleurette soit crêpe lépp wàcce nañ ko ci biir global mbasin riche wàcce nañ fi jesner noblesse bàyyiwuñ bi produit boo xalaat si tissu rek boo ñëwee biir global textile fekk ko fi dañuy jaay yëre xew dañuy jaay yëre ngénte képp lu nga xam ne moo xewle cérémonie
hôtesse loo xewle Global Textile da la koy assuré. dëgg la te dafa am benn brodé bu ma fi dégg dama mënul sax jàpp tur bi. Pirxa. Pirxa. waaw brodé Pirxa. waaw brodé Pirxa. loolu doy na waa ndax brodé man boo maa ngi xoolee dégg waaw boo xoolee gars yi def na ba dafa manqué mais ñun duñ ko manqué duñ manqué bagage. dëgg la parce que tout le temps dañuy sóoraale suñu clients yi nga xam ne amaguñ jot yu war a ñëw dañ leen di sóoraale. dëgg la dañuy andi bagage tout le temps di ko wàccee ay promo chaque jour di ngeen ko gis ci seen image yi. waaw léegi nag li ma lay wax mooy que lan ngay wax say clientèle ñi nga xamante ne instant bi tabaski bi gis nga boutique bi mu ngi fees del instant man mi aw ma sax temps toog di def émission yow sax amoo temps parce que ni mu demee moo tax ñi ñaa ngi taxaw lan ngay wax sa clientèle. waaw clients yi man aw ma seen fay ndax tey jii lu ma munti mel rek ñoom la lu ma munti doon rek ñoom la parce que dañuy mën a góorgóorlu ba bu ñëwee fii gis seen bopp ci li ñuy bëgg da ngay gis wallaahi bi da ngay gis client boo xam ne da jógee Casamance di jógee Rosso Ndar di jógee Louga di jógee Touba di jógee Thiès di jógee Kaolack di jógee ba ay Kokki jaay lu baax la waaw di jógee fu sori koo xam ne da ngay gis ku wër ba découragé moo tax mooy gën a incité clients yi nañ bàyyi xel place du nekkul Colobane place bi mu ngi parcelle unité 12 mu ngi parcelle unité 12 en côté de la Sénélec bi parce que da ngay gis client bu gis publication gis produit yi mu neexoo mu dem Colobane wala mu dem HLM wala mu dem feneen yaakaar ne amu fa non non affaire yi fii la parcelle boo ñëwee biir Global Textile lépp loo mënti soxla si promo surtout góor ñi nga xam ne dañuy takk soxna bëgg soxla valise ñun dañ koy am dimbale valise yi waaw valise yi day na waar loolu yëpp boo ñëwee day nooy nepp dañ si def promo def si xewal jàpp si parce que amuñ ñu ay jeunes lañ ay xale ñoo fi liggéey moo tax lu waaye soxla boo ñëwee si biir kër gi di nga ko fekk bu soobee yàlla dëgg la kon daal maanaam nga joxaat ñu li nga xamante ne moom mooy numéro téléphone yi ba pare aussi bëgg naa nga leeral leen mooy que lépp lu fi nit jënd boo bëggee mën nañ la ko livrer ba fa nga nekk waaw fii Global Textile rek ñun ñooy seul commerçant boo xam ne dañ lay jaay livrer la dañ lay jaay livrer la sa bagage sa doo fay fii rek la am ci biir place bi bon bu fekkee da nga bëgg a ñëw ci Global Textile seet si waa Global Textile ñu ngi parcelle unité 12 en côté de la Sénélec bi mook Sénélec bi ñoo dend boo jógee Camp Sapeur foo laaj ci Global Textile ñu won la ko ngeen ñëw ñu ngi ci promo bi te ñu ngi ci préparation Magal Touba te incha allah dinañ andi yeneen matière dinañ andi yeneen bagage yoo xam ne yéen ñi di wàcc safar gi yéen ñi di def hôtesse di ngeen ci gis seen bopp te di ngeen am produit yu rare ci biir kër gi. macha allah numéro téléphone yi. numéro téléphone boo ñu bëggee jot dañuy woo boo ma woowee si 77 967 78 88 wala nga woo ma 193 35 35 di ñu jot bu soobee yàlla. incha allah waaw Aïcha bu ngi noonu mbokki téléspectateurs defe naa kontaan ngeen ndax tey gis ngeen nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile nee naa la fii boo fi duggee lépp loo xamante ne soxla nga ko rek mu ngi fi man damay woo sama mbokku jigéen ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi waagal sa xew tabaski jeexagul ñu ngi si biir ba léegi dañuy daal di wàcc ñi tabaski wàcc li nga xamante ne moom mooy gàmmu màggal ak ñi di xamante ne aussi dañuy def seeni xew nee naa leen daw leen ngeen daal di ñëw fi nga xamante ne moom mooy Global Textile rek lépp loo leen soxla incha allah dinañ ko fekk ñun tam ñu leen jox di dage suba incha allah nee naa dinañ demaat feneen. Aïcha mu ngi noonu kooku nekkoon Assane Fall borom Global Textile moom tam ndax lépp si liggéey bi la bokk ndax nee naa nit bu amee doole rek nit a tax te moom moo tax tey ma daal di gën a bëri doole ndax li mu fi teg yor ay tusion di ma ko jox ma di ko maye mu boole si li nga xamante ne moom mooy ay paasu màggal incha allah rabbi nee naa màggal bu gënee jub se rek bu desee ay une semaine yooyu rek dañuy daal di tàmbali li nga xamante ne moom mooy paasu màggal yi képp koo xamante ne rek bëgg nga woote da ngay teel a woote ndax ñu génnee jukki say numéro si biir numéro yi daal di la jox li nga xamante ne moom mooy paasu màggal di ko ziar bu baax a baax ziar waa boutique Global Textile yëpp ndax nee naa Global Textile accueil bi dafa doy waar ndax boo fa xësee egsi rek salaamaaleykum balaa nga naa toog xëcc see bi toog rek ndox maa ngi ñëw café gaa ngi ñëw lépp a ngi ñëw macha allah boisson yi nee naa moom tabarkalla boo jëndu sax daf lay daal di teral comme nag koo xamante ne dafa dem si kër si bërëb fekk ña nga xamante ne ñoom la fa bàyyi mel noonu kon borom boutique ba kon ala rawati kenn waxatul ay waxam dañ koy ñaan bu baax a baax yàlla gën ko defal jàmm may ko gudd fan gu ànd ak wér ñu bañ a séddale dara si ginnaawam macha allah Fall Ndiaga yaaram yow kenn du yow ay ci numéro téléphone baa nga seen baa écran 78 la 116 82 38 ngeen daal di dugg si rek ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy émission bi waxtaane waa li nga xamante ne moom mooy màggal gi ñuy paree ñëw ndax nee naa la cadeau yi bëri na fi tusi yaa ngi fi ampagaay bëri na li ñuy maye lee si gën a ndaw nee naa semaine bi di ñëw incha allah dinañ fi am ay brodé dinañ fi am ay bassin dinañ fi am ay jasner lépp a ngi fi aussi li nga xamante ne moom mooy parure yi ñu mënoon teg fii mooy chaîne ensemble yi dafay ñëwaat ndax Nafika egsi na Dakar incha allah dinañ daal di jëlaat yëpp daal di ko tegaat fii te nee naa leen aussi am naa fi ensemble or du ay caaxaan képp koo xamante ne woote nga rek dinañ xool sa numéro bi gën a ëpp wala mu woote ma daal di la jël yóbbu la ba til leen dugal la si buddigu Abdoul Dia nga daal di fay jël ensemble boo bëgg mu nekk ensemble or
or bu simple bu rafet mu ngi fa may ànd ak sama caméraman ba foofu ñu daal di jël li nga xamante ne moom lañ la jox ñoo teg ko dagg si télé bi wax leen ne may naa fowul fooluwul caaxaanul te naxaatewu si leen lépp lu ma wax rek fii laa koy teg si kota bi ñëpp di ko gisandoo régi bu baaxee nag damay dem jëli beneen clip ndax instant bi moom cere gi daf maa xaw a sonal damaa lekk démb cere lekk léegi cere te xam naa sama heure tam li si des bariwul tuuti rek moo si daal des damay daal di dem jëli heure ki nga xamante ne moom mooy kan nga may joxaat fàllu bi teg nañ ko ku fa desaat tegal ki fa desaat ma xool ki fa desaat na ñëw temps damay def lu ma neex lii kenn xamul la la Aïcha mu ngi noonu ki nga xamante ne moom mooy Demba Guissé mu way yoo léeg-léeg macha allah mu nekk son bu neex sax ndax boo déglu si biir son bi sax di si dégg ay mix la man dégg naa si way son wu nongoloo si biir lu nekk son wu Youssou Ndour tam mu ngi si biir lu mu si jaxase daal bëri na mais macha allah neex na te dañuy wax aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy xale góor yi ñu bàyyi naxaate bi bàyyi leen naxaate bi xale góor yi xale jigéen yaa ngi def lu ñu mën ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan mais yéen daal defe naa problème bi si yéen jigéen ñi problème bi du si jigéen ñi si góor ñi la ay ka ñi nga xamante dañoo am jabar di ko nëbb ay da ngeen génn nag yéen tamit waaye da ngeen am jabar loo leen si nëbb tamit bëgg jël li ko pare bëgg nëbb da nga am jabar ba pare lu ba si biir gaa woo ndaw si gis ko après mooy loolu ay waa ñu mu dal bëri na ñi koy jooy bëri na bàyyi leen naxatu bi tey wax vérité bi defe naa mooy li gën ay ñu koy jël yëpp di ko xëpp jigéen ñi te du jigéen ñi yéen ñii la man maa ko wax waaw kay ragaluma loolu te ko ñëw rek man nii laa lay def si suuf ay ca macha allah moom Demba Guissé mu way lu am solo ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tam yàlla gën ko may baat bu wér daal di ko defal carrière bu gudd lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko moom rakk si ki nga xamante ne moom mooy Penda Guissé ñoom tamit ñu nekk fam Guissé am jom ñoo xamante ne dañuy bay seen waar si aar bi fekk li seen baay daan def ñu tegu si rek loolu jaar sa tànk baay kese la te loolu ñëpp di ñaan dañuy ñaan yàlla rek képp koo xamante ne yaa ngi si aar bi soit ngay way wala ngay animatrice comme man présentatrice animateur ak képp koo xamante ne yaa ngi wax rek dañ lay ñaan bu baax a baax yàlla na baat bi wér ndax baat bi wérul doo mën tey ñaan yàlla am kàttan toujours ak doole ak wér boo xamante ne saa bu sa heure liggéey jotee rek di nga ko ñoo def na mu waree macha allah ñu ngi nuyu bu baax a baax waa diaspora bi ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn Mia Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye moom nee na namoon na ma waaye maa ko raw fuuf ndax boobu ba léegi dégganteew ñu maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Saraba borom Italie maa ngi koy nuyu bu baax a baax Saraba moom nga xamante ne moom nar a dugal avion nii ci yàlla maara sama place laa lay jox baa ma jox sama place comme ça yow boo demee xam naa ne moom dinaa mën a ñëw wala dangay toog ba fas ba pare goree ji na si instant bi billaay goree ji ndax ba xale góor la moo tax ju goree ji rek yow nga gis di kii di après nga dem bàyyi ko fi nii man de duma ko nangu ba doon man la de moom koy àndal yow ñu may la benn pass ngay àndandoo dem loolu yëpp na ba naa ko dugg si ak yóbbu ko mu doon sama ñaar gi si biir valise bi ànd ak ñoom dem day kay mi ngi noonu day na waar dañuy ñaanal rek képp koo xamante ne rek bëgg nga du bëgg nga tukki rek yal na la yaa dimbali ba nga tukki incha allah ku bëgg a dem rek muy def tukki def avion yal na ko suñu borom may ndaxte instant bii wax dëgg yàlla des fois ne Sénégal day neex nga am fi loo jàpp ba doo bëgg sax dem di ko fi bàyyi ku am loo jàpp ba mbéy boo toog ndax si boo demee fële après da ngay mujj xëy rek di doxantu dugg si supérette yi ak si restaurant yi di yërëx a génn yaa nañ si yàlla musal te képp koo xamante ne dem nga rek ñaan la yàlla bu baax a baax yal na yàlla may la nga bëgg rek ba nga daal di dellu siwaat si jàmm ndax nee naa Sénégal dëkku teranga la dëkk bu neex la boo xamante ne képp ko fi bàyyi xel dafay daal di nekkaat ci moom ndax melokaanam ndax ay neex-neexam ndax Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkk bu wéetul la toujours yaa ngi ak say programme chaque jour dina am xew mais fële da ngay nekk tëju rek yow kese di dem di génn semaine ba semaine ngay génn benn yoon xam nga loolu dafa xaw a doy waar yàlla boo tàmm rit bu fii ba pare nag war a dem boo demee foofu moom xam naa waxuma la 2 jours rek waaye benn xaaj rek ngay am xaaju journée rek bëgg doyal Aïcha bi ngi doonu ñu ngi ziar ñëpp rek di ziar ñoom Awa ñoom Ndey Bay ñoom ñëpp ñu ngi foofu ñoom ñoo dégg leen ziar baax a baax ñoom moom namuñu Sénégal na dañuy ñëw def 2 jours dellu xam nga loolu moom si lan la bokk
ñëw jóge France ñëw 2 jours tey suba ginnaaw suba nga dugg vol paasaat yàlla baax na man moo dëgg yàlla su ma demee Canada moom mën naa dem Canada man dem États-Unis mais yooyu moom mën naa fa dem toog amul problème mais yii boo fa nee dem toog da ngay xaw a sonal sa bopp ndax France moom dama yàlla jéggal neex na waaye sama saa ngi mënuñu faa toog mënuñu fa toog day xaw a doy waar. ayca maa ngi nuyu bu baax a baax Adja maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi gis sa message léegi di xool waa Bamako yëpp nu ñu def yéen a ngi may suivre man tamit nam ngeen ma maa leen ndaw yu bëri yàlla xam na ko sama xel yëpp a ngi si yéen te incha allah du yàgg dara incha allah naa dinaa doxantuwaat foofu ba Bamako rek mais bi yoon damay ñëwee ak beneen anam dinaa ànd ak sama caméraman ndax moom tamit il faut mu xam Bamako ñu dem jël fa quelques reportages rek ñi nga xamante ne moom mooy sénégalais yi nekk foofu li ñuy dund ak la ñu fa nekkee ndaxte dafay baax trop télé di jékki-jékki génn dem xool ñi nga xamante ne moom mooy sénégalais yi nekk feneen ay Côte d'Ivoire ay Guinée et tout partout dans le monde nee naa képp ku mën a déplacé wu dem fa rek il faut nga dem fa ndax boo fa demee di nga fa gis lu doy waar ndax man mi fa nekkoon xam naa la fa nekk te du loo xamante ne nii man maa koy toog di ko wax mais il faut nga ànd ak sa caméraman yow sa micro dem koo tàllal rek wala koo jël rek di nga xam ne lii mooy problème bi su ko defee ki nga xamante ne moom moo nekk fii nekk suñu président dina si mën a jàpp bu baax a baax jàppale yi nga xamante ne moom mooy sénégalais yi génn ak fu ñu mënti nekk pays Afrique ak pays yi nga xamante ne ñoo ngi hors Afrique si biti ñoom ñëpp il faut ñu leen di jàppale bu baax a baax parce que daf ko laaj dëkk bu nekk rek boo fa demee am na loo xamante ne rek boo ko fa amul da ngay sonn il faut que ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk yor loolu yëpp di jàppale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaw ayca mu ngi noonu Ibou maa ngi lay ziar bu baax a baax Daouda yow tam maa ngi lay nuyu bu baax a baax nuyu ñoom Daouda numéro 2 ñaari Daouda la ñoom Daba ñoom ñëpp ñoom tonton Papis ta Madeleine Adja ñoom ñëpp ñu ngi may envoyé tur rek nuyu naa leen yéen ñëpp billaay maa ngi nii nag ni ma meloon rek laa mel dara changé wu si man comme gis ngeen ne dara changé rek macha allah man dara duma changé bu soobee yàlla dara duma changé je serai toujours comme ça ni ngeen ma xamee noonu laay mos a mel duma changé benn yoon man télé sax duma changé ndax ku nekk ku ma xam-xam ne man télé tam changé wu ma dara changé wu ma ni ma mel rek laa mel te ne mel ndax loolu ngeen ko bëggee ndax nit ki ngay gis bu bëgg la rek jàppal ne sa ni nga rek moo tax mu bëgg la kon nag àdduna dara jarul changé wala nga xëy jékki-jékki di ko kaytu rek romb nit ñi mais ni ku leen xamul su ma ko naree def moom yàlla bu ma ko am ndax loolu àdduna am solo lépp fi lañ ko fekk te fi lañ koy daal di bàyyi rek ñu daal di gën a góorgóorlu yàlla dafa leen jàmm yéen itam fa ngeen nekk bu baax a baax yàlla ubbi buntu wërsëg yi ñi nga xamante ne gëj nañ fi nañu ñibbi Sénégal xool si seeni famille nu ñu def dem toogaat mais ne du ma ñëw parce que aw ma lu ma yóbbu wala du ma ñëw parce que aw ma lu ma yóbbu sama yaay wala yoruma lii yoruma lële bu leen ko xool boo leen ko xoolee doo leen ñibbisi il faut ngeen def ni man gëmm rek ñëw day rewaat yàlla baax na comme ni ngeen ko waxee rek dinaa gën a góorgóorlu di leen béggee bu baax a baax béggee waa Médina Koura ñoom ñëpp béggee aussi waa Lafia Bëggu Koda ñoom ñëpp waa ACI Amdalaay dem ba Place Kane nuyu leen ñoom ñëpp defe naa ne man tam jaaykat yi fa nekkoon doon jaay show yëpp xam nañ ma show mooy ñebbe bi ñuy baxal ak sukkar pare rek nga def soble bu xaw a kii noonu bu ñorul bi rek sànni ko si sécurité loolu mooy show bambara moo koy wax show mooy ndambe mais seen ndambe ak ndambe fii bokkul xaw naa sere sam bopp aceke yi ngi may fàtte waaye bàyyi leen ma émission ayca mi ngi noonu defe naa li des si waxtu bi bëriwul juste rek 5 minutes damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo rek ba subax jàmm incha allah ñu daal di ñëwaat si seen beneen numéro Mayna Show daal di remercier ñëpp képp koo xamante ne toog nga di seetaan rek maa ngi lay remercier bu baax a baax remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàppoon si liggéey bi muy caméra Mara ak ki nga xamante ne moo nekk si régie ba Zia aussi jëwriñ Lamine Sarr ak sama système bu ñaawul bii moom tamit ma fekk ko fi ma ziar ko bu baax a baax ñoom ñëpp képp koo xamante ne tey teewoon nga si émission bi rek ziar naa la bu baax a baax ñu bokk studio bi tamit remercier naa leen bu baax a baax jaajëfal ñëpp nee naa di leen jox di dégg ba suba incha allah rek ñu daal di defaat beneen numéro Mayna Show nee naa suba dina gën a neex dina gën a ala doome ndax instant bi cere yee tax mënuma woon kii mais bu subaa incha allah ma daal di defaat tuuti entraînement rek daal di ñëwaat rek ñu daal di àndandoo nekkaat seen biir émission Mayna Show maa ngi remercier ñi aussi suñu mbokki internet ñoom ñëpp ñu fi participé woon ñëpp remercier naa leen bu baax a baax di leen jox daje suba incha allah jërë ngeen jëf